mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. waaw kuy laajte Faly Ngoye nii kii mooy borom guddi gi Omar Faye Ilayka Omar tey la guddi sargal Mame Alpha Thiombane yaa woote ñëpp ñëw fekk la fii ci Grand Théâtre National macha allah lan ngay nuyoo Morolan TV ak lan nga nar a wax ci bés bi. waaw xanaa nuyuwaat waa Morolan TV ak waa BN FM ñi nga xam ne at mi bu jotee ñoom rek duñ fa média waaye at mi bu jotee ñooy bàyyi seen lépp ñëw xam ni ci xerañte seen liggéey moo tax ñu koy def tabarkallahu di nuyu tabarkallahu directeur Seydina Omar tabarkallahu ak gars yi mu àndal yëpp tabarkallahu soxna Coro xam naa tey ñëwul daa daw waa di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di wax ni seen teewaay rafetlu nañ ko si guddi gi nga xam ne tabarkallahu guddi fa ilayka delloo njukkal boo ko déggee mooy jaajëfal Serigne Alpha li mu def tuubal yéefar yi teg fi diina l'islam taal fi jàkk yeeg jumaa yi ñuy xadaratul jumaa di wasifa ci biir li aswaati fi kulli yawmin wa laylatin loolu moo tax ñu taxaw guddi gi bu doon ñaari nit sax ñoo ciy ñëw dañ koy def tabarkallah parce que boo leen xoolee li nga fi gis tey genre théâtre bi nga xam ne gars yi wane nañ ko ci Serigne Alpha ñëpp la frappé te ñëpp ci kontaan di gërëm Yves Lamine Ciss di ko gërëmaat bu baax a baax tabarkallahu di gërëm maître Antoine Mbeng tabarkallahu monsieur le ministre tabarkallahu maître Antoine tabarkallahu di ko ñaanal jàmm ak sutur mook Yves Lamine Ciss yëpp tabarkallahu gis nañu seen taxawaay gis nañu teewaay gis nañu délégation bi kon yàlla na ko yàlla jàppale leen bu baax a baax ci bijaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. 7e édition yomb na wala yomb? 7e édition yomb na parce que boo commencé 1 2 3 4 5 6 7 fekk yoon bi koo dóor juróom-ñaari yet daanu na bu yàgg. macha allah li ci des raay la rek. tey jii boo amee ñooy gërëm tey à part le maire ak le ministre ñan ngay gërëm. waaye di gërëm population Nduttu population Dakar Yoff daayira yi sopp Sëñ Alpha yi di gërëm xalifa bi Serigne Djibril Thiombane tabarkallahu di gërëm ñëpp rek koo xam ne jàpp na ci bis bi di gërëm sama xarit yi sama àndandoo yi sama awkat yi sama xale yi ku ci mel ni Papa Gueye Idrissa Bey Mbaalo tabarkallahu ku ci mel ni Mambey Thiombane tabarkallahu ñu ngi gërëm ñëpp ku lim da ngay juum ak woykat yi yëpp ñoom sëñ Mamour tabarkallahu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp rek tabarkallahu macha allah mu nekkoon Omar Thione mooy borom guddi gi moo organisé te ñu fekk Grand Théâtre macha allah xam naa ne amul jot mais jot naa xajal ba mën a wax ak waa Morolan TV wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy suivre nii waaw jàppale ko ci bés bi lool macha allah Omar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. waay sant nañu ñoo kontaan nañu lool Seydina Omar. ci taxawaay bi yàlla na yàlla def ko muy gën a yokk ndax am na bis ma ne la guddi gii képp ku fi ñëw tabarkallahu soo ci gisul yokkute xoolaatal sa bopp nga ne ma ba mu fi doon ñëw lan la benn caméra laa fi daan indi xaw ma léegi maa ngi yor ensemble kon tabarkallahu la ma waxoon am na kon tabarkallahu dee leen ñëw tabarkallahu. jërëjëf merci beaucoup. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.